maa ngi remercier ñëpp ñi nga xam ni tey jii ñëwoon nañu pour jàppale équipe bi pour soutenir ko nit ñi ñëw nañu waa Thiès ñëw nañu waa Sénégal yëpp ñëw nañu ñu leen di remercier di leen wax jërëjëf parce que taxawaay bi ñu taxaw ak équipe bi am na solo léegi nag ñun li ñu war moom mooy ñu liggéey ci terrain bi rek après équipe bi moom équipe nation bi yëpp la ñëpp ñoo ci war a jàpp pour que ñu mën a dem ci kanam. waaw match bi moom déjà je pense que ni xool nañu adversaire bi avant ñu jouer ak moom gis nañu ay force am donte ñoom début match bi xaw nañ ñu sonal am nañ fa sax ñaari occasion yoo xam ne mënoon nañ ko dugal après équipe bi dugaat na parce que suñu ligne yi moo amoon espace mais bi ñu delloo see indi milieu de terrain bi gën a compact équipe bi gën a compact ñu indi un peu plus agressivité permettre nañu après ñu contrôler jeu bi dugal ñaari but avant mi-temps bi après nag il fallait ñu consolider loolu jéem a dugalaat ay but je pense que xale yi tey bu ñu gënoon am réussite bu ñu gënoon à droite devant les buts mënoon nañu marqué yeneen but mais objectif bi ñu amoon tey jii nii mooy jouer à domicile gagner match bi d'abord c'était important de le gagner de marquer dugal ay but ba pare bañ a jël loolu ay objectifs yu ñu amoon la def nañ ko léegi nag ñuy wax ni rek lii des ci kanam moo gën a jafe parce que dañuy dem jouer di dëkku adversaire bi nga xam ne tey jii nii dañ ko gaañ dañ ko xosi et dina indi réaction mais ñun ñoo war a montrer mental ak détermination bu ñu permettre ñu dellu ci Sénégal ak ndam li incha allah léegi fédération jël na disposition yëpp ci question Papis bi pour que ñu voyager léegi bu ñu jógee fii ci stade bi immédiatement dañuy dem aéroport parce que tey ci guddi ci 1h du matin nañuy voyager pour ñu permettre ñu am foofu ñett wala ñeenti fan pour acclimater wu nekk conditions yi permettre aussi suñu joueurs yi ñu récupérer leen dans de bonnes conditions parce que match boobu am na importance et il faut que waruñu loupé wu il faut que ñu def tout pour gagner ko wala à défaut ne pas le perdre pour revenir avec la qualification. jërë ngeen jëf.